que loolu mooy yoon suñ ko taxawoo loolu mooy yoon buñ ko taxawul loolu mooy yoon quoi ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiq moom la dëgër yàlla may ko xolum muñ xam ne àdduna daal noonu la moom waaw suñu borom moom mooy xool lu ko neex rek mu defal ko jàmm waaw lu gën ci moom xam nga yàlla moo ko xam quoi na ko yàlla taxaw Lac de Guiers ak doyom ak nu mu mel si làmb est-ce que problème mu Lac de Guiers war na egg si ba fii bañ koy teg si taawul di ko ketal tey waaw man nag loolu laay daw ak di ko bañ des fois quoi problème Lac de Guiers problème Lac de Guiers nit la comme nit yëpp comme li ñuy wax chaque jour rek kaso jommul kenn Lac de Guiers ñu ko gën a nekk kilifa ñu ngi si kaso bi mais si man sama esprit li may bañ Lac de Guiers nu mu mel yoon xàmmeewul Lac de Guiers wala Moussa wala Pathé wala Papa Boy Djiné yoon xàmmeewul loolu l'essentiel ñun dañuy ñaan yoon li nga xam ne jaamu yàlla yi ñu ngi koy réglé su excès si ñoom ñu dawal compréhensif si Lac de Guiers numéro 2 ñaan yàlla suñu borom xam nga ñu may ñu loolu parce que ñun yoon rek lañu war a ñaan ñun bu lépp jeexee problème bi si loxo yoon lay mujjee ñu ñaan yoon direct si problème mu Lac de Guiers 2 yàlla def si ndox mu sedd mu génnaat eggale ay activité am quoi. daa am ay kàddu yu jub ne waa Géejawaay rek seul ñoom rek problème bi war woon yegg si fii ñoom rek mënoon nañ ko lijjanti waaw loolu nag loolu soo ko déggee mooy ñun Géejawaay yaa tout am na lépp waaw comme tey problème mu Lac de Guiers kenn ku si nekk su génnoon def dara rek peut-être mënoon na bañ a yegg si fii waaye nag yàlla ak dogalam jàmbe ak pexeem lii yàlla bindoon na ko si jëwu Lac de Guiers numéro 2 xaalis bi yëpp mënoon na génn te teewul Lac de Guiers bu waree dem kaso day dem man loolu laa ko jàppee parce que kaso moom xam nga maanaam yoon la boo xam ne boo si waree jaar ala kulli aali la fay yóbbu sax doo ko xam man damay jàpp ne lii peut-être dessin am la yàlla loolu tuddoon ci jëmmam ala kulli aali day am waaye nag bu amee ba pare dañuy xool ay arrière passe am lan moo fi am man mosuma dégg Lac de Guiers si problème yoon quoi kon dañuy ñaan yàlla yoon dawal pourcentage si loolu parce que lii erreur la rek quoi parce que erreur laa ko jàppee man nit bu yàlla rek moo dul juum nit day juum ñu ngi ñaan yàlla suñu borom taxawu ko quoi kaso moom jommul kenn nag waaw kenn xamu ko tamit waaw ñu ngi ñaan yàlla ñi fa nekk ñëpp tamit suñu borom taxawu leen bañ mën a génn delloosiwaat seen activité ñu ngi ñaanal suñu frère Albarka Kéré tamit ak bépp mbër boo xam ne yaa ngi foofu ak suñuy xarit yu fa nekk yëpp yàlla suñu borom génn parce que kaso du ko lu metti la daal du ko ñamul mënu kaa wax dëgg la